ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbakke xalif général des Mourides sëriñ Amdi Xadi Fall ibnu Sërif Asan Fall xalifa général des Baye Fall ci kilifteefu sëriñ Cheikh Ndigal Fall xalifa sëriñ Cheikh Fall Baye Góor sëriñ Cheikh Ndigal Fall xalifa sëriñ Moustapha Fall Fatikala moo boole kaddu yu nuyoo yoo ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm jëm ci mboolem njabootu sëriñ Touba njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kilifay diine ak kilifay aada yi jullit yi ak taalibe yi sëriñ Cheikh Ndigal Fall xalifa sëriñ Moustapha Fall Fatikala di leen fàttali bisub cantuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nga mu baaxoo at mu jot di ca ñaanal way juram sëriñ Moustapha Fall Fatikala mu jàpp ko samedi fukki fan ak juróom ñaar ci weeru mai 2025 ma ngay amee Dakar Touba Dalifort pare ba di sëriñ Abdoulahan Mbakke ibnu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke xalifa sëriñ Touba Cheikh Sohaybu Mbakke sëriñ Assane Laay sa tub maam Limaamu Laay di xaritam di soppeem di wëlëram mareen ya di soxna Amina Lo ak maam soxna Guèye bis ba bu ñu xëyee jàng alquranul karim xasida istighfar sikar ak salatu ala nabi def ko addiyey sëriñ Touba ñaanal ca maam Cheikh Ibrahima Fall ak waajuram sëriñam soppeem sëriñ Moustapha Fall Fatikala ak mboolem jullit yi dawlu ñaan jàmm ci réew mi 14h dañuy julli bernde takkusaan nga animation ci Zikrullah gannaaw julli timis ak gee dañuy daal di tàmbalee dundal guddi ga daayiratu Hizbut Tarqiyyah nasu minallah bu Dakar Dalifort daañu barkeelu 20h ba 23h kuréelug Zikrullah café gi ci njiitul sëriñ Seeku Saako 23h kuréelug Zikrullah dégg daaj ci njiitul sëriñ Bay Fall Zikrullah ak mbooleem tuddkate yàlla ya nekk diwaanu Ndakaaru rawati waa kër sëriñ Cheikh Ndigal Fall ya nekk sowu jant ci njiitul sëriñ Daraw Jéey diggante 1h du matin ba 2h te la ñuy def cérémonie officielle ba kilifay diine ak kilifay aada ya daañu jokkalante kàddu yi sant ak soññe ak ñaan waaye danañu waxtaane dund ak jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul bu ñu nappee nag guddi ga dañu koy tëj ak sikar sélection rijalula ñooy daal di àndandoo samp sikaru sampal ba ñu noddu fajar bu ñu jullee suba ba joxe ndékki ya dañuy daal di sélectionné sikarulaa bu soxna ya te njiitul soxna Ada Mbaye ak mbooleem soxna yu mu baaxoo àndal ba 11h Cheikh Ndigal Fall xalifa sëriñ Moustapha Fall Fatikala daal di sant mbooloo ma soññi leen ñaanal leen yóbbi leen sëriñ Cheikh Fall xalifa sëriñ Moustapha Fall Fatikala mi ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina njabootu maam Saliou Fall buntu këri seex yi aju ci kër sëriñ Touba buntu këri seex yi aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall kilifay diine yi kilifay aada ya di ca beral ab woote nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall rawati nag njabootu sëriñ Cheikh Ndigal Fall nga nekk diwaanu Dakar ak li ko wër mi ngi koy yëgal jullit yi ak taalube yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëlëre yi ak am ci jàmm yi mi ngi ñaan ku teew ca bis ba laq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba barke maam Cheikh Ibra murid Cheikh Rafal pas-pas ak xel mu ñaw xolam sell gëm yàlla gaa tax mu raw murid Cheikh Rafal mii ba muy jóg di daw di sàkkuy ngërëm kenn jógul ngir nelaw murid Cheikh Rafal am na cër yuñ di naw turam daj na dunyaa te wër suuf ba kaw murid Cheikh Rafal yoonu njub bi mu aw te saa ir sa ak baatinam xot te sew murid Cheikh Rafal ak guddeem jar na ñëw te tub sant ñaan yàlla ndog bum na gaw murid Cheikh Rafal xéewalam raw na taw di waameew nga neel waajoon naan mucc raw la qualité fait la différence